السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di leen ziar leen balu xaq ñaan borom subhanahu wa taala boo leen jéggal. xadiis al yawmi tey dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innahu la yuxaanu ala qalbi wa inni la astaghfiru allaha fi kulli yawmin 100 marra. الراوي الأغر المزني أبو مالك المحدث أبو داود. xadis bi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax nee na yi mbir tey mbir moo di ne léegi-léegi sama xel dem ci leneen lu dul yàlla moo tax may jéggalu yàlla bis bu ne téeméeri yoon. xadis bi al Ghar al Muzani moo ko solo. yonent bi daf ñuy jàngal sallallahu alayhi wa sallam rek ne importance bi nekk ci tuub. jullit bi dafay war di tuub ndaxte du denc ay njuumte. moo tax mu ñuy xamal boppam ne moom léegi-léegi mu toog xelam di xalaat leneen loo xam ne du ci wàllu yàlla, moo xam lu jëm ci wàllu nekkin la wala lu jëm ci wàllu nit la wala loo xam ne daal concerné wul daal digganteem ak boroom ñoom ñaar rek subhanahu wa taala. léeg-léeg xelam rëcc dem ci leneen, moo tax moom bis bu nekk danay jéggalu yàlla téeméer yoon. loolu moom daf ko condamné boppam, le fait que yonent bi en tant que sallallahu alayhi wa sallam di toog xelam di jékki-jékki rek xalaat leneen loo xam ne lu jëm ci wàllu jamono ji la te demul ci yàlla, loolu moom tax na mu jéggalu téeméer yoon. kon nag ñun dañoo war di tuub fuñ toll bis bu nekk. jullit muy bari istigfaar rek mu baax ci wàllu dundam, ci wàllu ay bakkaaram, ci wàllu ay wërsëgam, yooyu yëpp daf ciy def effet incha allahu taala. wala qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.